ciolé ak wax gi bari ñi jël aja gaay gaay non gisé rythme bi gaan mané rythme bi non ko gisé su ko né non nexé han su ko né nexé affaire yëngul wu la yëngul manko dangor wuyma affaire bi nak noko gisé mané dangor la metti nak aja gaay rek dafa né aja gaay jël len ma bok wala ko dama bëgg ngeen ki kenn ku neeg boy xol sa bop ngeen après moy lool non nga gis sa bop nas xamne yow affaire star nga don def en même temps moy lool mom xol mom aja boy ibro ibo naka bëñ bi mu ngi tané sék amul droit nan ay xaar bama ñew ya nga def amul droit nan ñu xaar dëgg rek sama waji yow la waxal borom kap bi yow no gisee rythme bi han gaay la leuf kon gaay da xam nga ni ay VIP lañ han eh gor yalla wuyuma yow wa yow no gisee affaire yi affaire yi doxna lepp nas la ok sama gaay nak vraiment en danal lañ eh wuyuma yow gor yalla borom gaay aja waxal yow borom gaay han bege han affaire yi nexna ndo gis nice gaay champion lañ dañ ci genn ok yow gor yalla waxal yow nice nice na aja bok tay mo mar yow eh wala bok yow ya ko don teung na sew gis na li nga don def yow yep yep tok na wa eh mam gor ci saga yow waxal yow yow fi nga genné noy ay waxal sa waj bay ndalan yow xala bi jigen bi yow waxal yow xala bi jigen bi no gisé spectacle bi Ah? Eh, wala bok. Doral mu leer. Amigo. Yow eh wala bëgg ni man yow da ngay nalaw yow yewul bama wax ak yow ba pare wa yewul way tuti rek da nga xif xana gor yalla nak yeen jox bok nak ki bi wa tuti yow nak mom no gisee spectacle bi mais la passé nak aux yeux bok neex ah kon dal yow ngone 20h inshallah mom ya wara tok fofu yow ah dafa bam baax lolou lañ wax de lolou la bëgg man dama bëgg ñu def ba mu tok dara bañu sédd lepp neex ah lolou dana ma neex torop eh ki kala ni ay sama waji waxal yow ci lo neex naka bagage nice gis na ni nga doon organiser nak yo xam nga ni dogu ndaw yow VIP nga ku manga yag nañ ci affaire yi ah waaw mo taxit yaang ko ce gaay normal eh wala bok yow sama waji nak yow ndega ya denc bagage yoy yu nonu ah yow ndega ha way yow xamna yi ngay genn 20h bi moy da ha eh eh wala bok eh xaram waxal ak tung yow tung jël ma yow ha waaw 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 dina ma tax yow eh yow ba la xutu yi ah wala bok sali les gars alors na ngeen daf nak Sénégal ma ngi fi rek na nga def ma ngi fi rek I just know the song Sénégal oui okay c'est bon les art le bug bobu mom dox na okay nice my shot okay le bug sama way eh nice yo Ismaïlo Jaffa Ismaïlo Ecuador ah le bug eh tigue va okay yow nak yow yaangi nalaw fo waxal no ok one more club for now ok ki som way ok Jafra star Acabamos de tener su cubo de teatro. Va, man, leg, na, jol, man, la, man.